mbokk yi yéen a ñuy teewlu ci Saabal tomb nekk ak ci Saabal TV. yéene kaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof. asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci Saabal tomb net tey la altine ñaari fan yi diggu tabaski atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi dëppook altine ñaar fukk ak ñaari fan yi mai atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñett tollook ñeent fukk ak benn fan yi cooroon xibaar yi ci wolof Saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fés. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fés ci xibaar yi dina dem wala du dem ci ëttu attekaay ba ngir jàkkaarloog Adji Sarr mi ko tuumaal Ousmane Sonko teg nay sàttam ci waxtaan mu doon amal ci Walfadjri ci ajuma ji dëggal na fa ne man maay ki gën a aajowoo dem wuy ji ci gis-gisu njiital Pastef li way ndere wi dara nekku ci te amul lenn luñ ko ci war a toppee ginnaaw bi càmbaruk lu ñu tuggi feeñalee njuréef yi wuteek li jëwrinu biir réew mi waxoon ñeel faatuk Adji Diallo ak Pape Keita Amnesty International a ngi tiiñal toppekat bi jaare ko ci xatu twitteram ci mu ubbi ak lu ñu tuu ci nu mu gën a gaawee li xew Sénégal waa bitim réew rafetlu wuñu ko waa France njiitu France gi ñu nootu lu yëkkati na baatam ci xatu twitter Jean-Luc Mélenchon ñaawlu na mérital gi ñuy def ku jekk politique gi bokk yi kon li mooy taxañu xibaar yi bés ko teqar ñi xibaar yi daal di buur ñu ñaanalante bu ngeen ne kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi maam Cheikh Mbaye moo fara ci xarala gi jërë ngeen jëf mbokk yi dara leen jàmm ci xibaar ci wolof di leen jaajëfal bu baax ci safoo ngeen safoo seen xëtu yéen kaay wu njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci rajo Jàmm FM ca notu guy jàmma téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak ca Mouhalim info ak ca Daaru Mouhty FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak kippaanga WhatsApp canal info ca Bambey TV bokk yi kon xibaar yi des koy door ak lu soxal kàddu yi Ousmane Sonko jëm ci atteem bi dox digganteem ak Adji Sarr manga moom ngi cee xamle ne moom moo gën a soxlaa dem wuy ji yoon ñu teewlu ci soxna Nogay Bey nu mu gën a yaatoo. dina dem wala du dem ci ëttu àttekaay ba ngir jàkkaarloog Adji Sarr mi ko tuumaal Ousmane Sonko teg na ay sàttam ca waxtaan wu mu doon amal ca Walfadjri ci àjjuma ji dëggal na fa ne man maay ki gën a aajowoo dem wuyu ji ci gis-gisu njiital Pastef way ndare wi dara newu ci te amul lenn lu ñu ko ci war a toppee Ousmane Sonko moo ngi dànkaafu ne balaa muy mën a wuyu ji yoon faawu ñu matale kaaraangeem te takk der yi bàyyi di ñeg li wër këram ak di ko wutal yoon wu muy jaar ngir dem ci ëttu àttekaay ba. mi ngook di ko jaajëfal bu baax moom soxna Nogay Fallilou Bey ñu wéy ba tey wax lu soxal Amnesty International mi sàkku ci ñu ubbi ak lu ñu tuu ci deewu ko Adji Diallo ak Pape Keita soxna Soukeyna Gueye dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. mbootaayu àdduna si aar ak yelleefi doomi aadama yi di Amnesty International sàkku na ci toppekat bi mu ubbi ak lu ñu tu ngir ami leeral ci deewuk Adji Diallo ca Ngor ak Pape Keita ca Kër Mbay Fall ginnaaw bi càmbaruk lu ñu tugi feeñalee njuréef yi wuute ak li jëwriñu biir réew mi waxoon Amnesty International ngi tiiñal toppekat bi jaaree ko ci xëtu twitteram ci mu ubbi ak lu ñu tu ni mu gën a gaawe jëwriñu biir réew mi gaawtu na ñaari yoon génn di joxe ay leeral ci deewuk ndaw ñi njuree fi càmmar yi lu ñu tugi génn weddi lépp ba mu set wecc mu nekkoon seen mbokk Soukeyna Gueye ngir Saabal. jëf soxna Soukeyna Gueye ba tey dañuy wéer rek wax ci wàllum yoon Maty Sarr Niang mi ñu jàpp ngir njaaxum yu wuute kenn gisatu ko Dame Diop Sa Touba dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. muy ay mbir yu doy waar Maty Sarr Niang dimbalikatub dalub lëndu kéwloo mëneesu koo gis ñoo ngi ko jàpp talaata ji weesu di ko toppee defkatu njuxum ci woote ak fesaluk fippu ak a doyadal nguur gi ak àttekat yu kawe yi kenn gisu ko fenn ginnaaw bi mu posewoo ci delluwaat ca parquet ci li xew bu nu sukkandikoo ci Souhaïbou Sagna yaayam doon na dem ak a dikk ci diggante barabu takk der yu Dakar Plateau yi ak Central te gisu ko ci suba dama dem ci barabu takk der ba ca Dakar Plateau ngir yóbbul ko aw ñam ñu ne ma nga ca Central ci wenn yoon ca barabu Maty Sarr Niang ba ñu ne ma nekkul fii ñu yebal ma dem Rëbës laaj leen ba xam dañu ko fa téye ba léegi bi ma àggee ca barab ba ñu ne ma demal xool ko camp pénal ci ñaari yooni Liberté 6 noo ngi agsi fii juróom-ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom Maty Sarr Niang nekku fa
jafe-jafe yi am foofu ci waxtu yi ci topp ñu delluwaat rëbës ci li ñu jàngat bi ci layookat bi sax amul ci moom lu yees Dame Diop Sa Touba ngir saabal. Serigne Dame Diop Sa Touba mi xëy di métti lu ngir ñu yokk ci turam bi Sa Touba geneen métti lu goo xam ne Jean-Luc Mélenchon moo ko def di ñaawlu ni ñuy def ku jëkk politique gu Sénégal gi ñu teewlu ci Serigne Abdou Lahad Mbaye nu mu gën a yaatoo. li xew Sénégal waa bitim réew rafetlu wuñu ko waa France njiital France gi kenn nootul yëkkati na baatam ci Twitter. Jean-Luc Mélenchon ñaawlu na mitital gi ñuy def ku jëkk politique gi jaaxle mitital gi ñuy def ku jëkk politique gi ak seen jottalikat Ousmane Sonko mi ngi doon mitital ak a fitnaal di yàq démocratie sa Sénégal yi moo ngi nii ñu bari ñàkk seeni bakkan bëgg ci xaritoog sa Sénégal yi ngir coppite dellu ginnaaw di li kujje gi bind nekk ci ñetteelu njiitu France Jean-Luc Mélenchon yëgle na ni lu bari ci xew-xewi politiku sa Sénégal te ñàkk bëgg-bëgg di ko wane ngir téye nguurug Macky Sall ki doon jokkoo ak yéen seen mbokk seen xarit Abdou Lahad Mbaye ngir saabal. di ko jaajëfal bu baax moom borom Belal Mbaye Serigne Abdou Lahad mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu soxal wàllum koom-koom Sénégal bokk na ci réew yi gën a njëgu ci Afrique ñu teewlu ci Serigne Bara Gueye nu mu gën a yaatoo. kërug Amérique gii di Numéo génn na lu yàggul dara jëm ci limka réew yi gën a njege ci Afrique ci atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñett sunu sukkandikoo ci way ndara wi Sénégal a nekk ca bopp ba ñu xayma njëg li lu toll ak ñeent fukk ak juróom benn yu xos ñeent ci téeméer boo jël te gafaka yi toll ci ñaar fukk ak benn yu xos juróom ñaar ci téeméer boo jël réewum Côte d'Ivoire ci topp ak ñeent fukk ak juróom benn yu xos juróom ñaar ci téeméer ak juróom ñaar yu xos juróom ñett ci téeméer Éthiopie topp ci ak ñeent fukk ak ñaar yu xos ñett ci téeméer boo jël ak fukk ak benn yu xos juróom benn ci téeméer Île Maurice ci topp ak ñeent fukk ak ñaar yu xos ñaar ci téeméer ak fanweer yu xos juróom ñett ci téeméer Zimbabwe topp ci ak ñeent fukk yu xos juróom ñett ci téeméer ak fukk ak juróom ñett yu xos juróom ñaar ci téeméer daanaka ni ko l'Observateur indee ci xatu gaawu ñaar fukki fani mee xayma dund gu njëge te ndalu bokk ci di wane dund gi niki biti gi war bi lekkukaay yi ak yaale gi ci Sénégal njëg yi yokku na lu toll ci dara yu xos juróom ci téeméer ci weeru avril bu nu ko méngaleeg weer wi nu génn ci xamlek caabal gi fisal njuree fii gëstug ANCD yokk gi ba woo lu ëpp ci yokkuteg njëgu lekk gi ak naan ci lu ëpp ci benn yu xos juróom yu xos ñaar ci téeméer godaar yi ak ñoom seen yokku dara yu xos juróom benn ci téeméer col gi ak dàll yi yokku dara yu xos juróom ci téeméer niki sàngara tux ak ñollu yokku dara yu xos ñeent ci téeméer wante nag yokku googu li ko woyofal mooy wàññik ndallu gi ndox gil ak mbëj mi. Serigne Bara Gueye di ko jaajëfal bu baax a baax moom sama jarbaat mbokk yi kon kàddum yooyu moo bural xibaar yi di ko jaajëfal bu baax jaajëfal mbooleen jàppoon ci liggéey ba mu yemb dalee ko ca bindkat ya ak toppkat ya soxna Khadija Ndiaye moo fari woon ci lotaabe gi Mame Cheikh Mbaye moo fari woon ci xarala gi mbokk yi kon nu yendoog jàmm nag des koy suuxat